soxna Faatija nee na am na bis mu demoon siyaare ji sëriñ bi ndax moom daan jëflante ak sëriñ bi si lu baree bari. nee na bi ma tàggoo sëriñ bi ba war jug war yeeweeku sëriñ bi xamal ko ne xaaral tuuti. nee na ma toog tuuti rek ak dënn daal di wàcc. soxna Faatija nee na bis dënn bi wàccee sëriñ bi ne ma mën ngaa dem ndax loolu moo doon yëg lu ma bëggoon bàyyi ba mu wàcc nga soog a dem. nee na bi ma jugee ba ma génn dox tuuti rek nee na fi ma fekk dënn ba wàcc fa. nee na leer na ma ni su ma njëkkoon dem sa tàggoo bu njëkk ba kon dënn bu foofu la may fekk. kon diggam ak sëriñ bi moom soxna Faatija xóot la woon. waaye li ñu fi daan waxtaan ni sëñ Moussa Ka da kaa tënk si ay way ndax sëñ Moussa Ka dafa daan wax naan soxna Fatima de moom de ko jër jox hàddiya la taaw la tab la bàyyi baa ko jàngal ba xataat ak xab la. mus la mooy ndigal du mooy boroomam du denc alal du tooñ moroomam mus la faatu waxtu fa Tuubaa njaarim kii moo làmbu jikkoy baay ba asal moo jëre yéem comme gis teral la loo ko laaj mu jox la góor a jigéen te faj bi seen soxla. mu ne doom moo di bàyyi fi saaxino baatini jaan du mu jur mu doon dagaan yàlla di kun jaan ju jigéen ak jaan ju góor dagaan ya ndax mu ne ndax lugukat yi xàmmee na leen sa jag ya jaan ju mu doon soo ko lugul mu rey la ku xeeb jigéen Bàmba doo am yàlla. kii la su doon góor kenn du moom jimaa ji mooy maggi Cheikh Basir ak Alxaaji Fàllu Cheikh Mahamadou Fadal ak sëñ Basir ku nekk sangal koy ay kër muy féeru. kon kii mooy soxna Faatija si ak taalibe kii mooy soxna Faatija si ak dëggal kii mooy soxna Faatija ki jaay ak njëriñ ci ndekku taalibe musta bëgg dara lu dul yàlla bëgg sëñ Tuubaa ak liggéey sëriñ bi rek moom itteem yëpp sëriñ bi la woon. boo xoolee amoon fonke loolu ak xebat ci sëñ bi ak doyloo ko amoon kóolitu lool sax mooy soxna Faatija diggante moom sëñ Tuubaa mboolem day roykaay mboolem jigéen moom ak taalibe bi ñu si daa dem ba nekkoon sax université moom soxna Faatija waaw ndax boo xoolee mboolem njaboot sëñ Tuubaa gi si soxna yi ñenn si soxna yi bari bari ñu gën ci ràññi soxna Maymunatul Kubra ak magi soxna ku si masaan jàng alxuraan bu noppi jàng xam-xam la ngoo def noppi sëñ bi da la daan yebal ci soxna Faatija mu tërbiya la jàngal ak taalibe bi sëñ bi da ko jox na wàcc waaye ci ak taalibe bi ji mu làmboo ndax sëñ bi seede na ko ay bataay ak muyitam ak barke ko suñu borom barke mu soxna Faatija mu doonoon noonu ku mokkal alxuraanu karim man ko loolu nag am ci moom bëgg lool muy alxuraan foog masaa fekk téere bi mu ngi si loxoom muy jàng alxuraanu karim baa muy jàng xasida koo xam ne ni mu mënee woon alxuraanu karim ak ni mu ko daan jàngee dafa yéemoon mbooleem ñim jamono tolloon ak jamono. waaye li gënoon a ràññee ko si moom nag mooy ak taalibe kon mooy soxna Faatija kan yàlla ko yéen taas si bàjj si Abdou Sakor